asalaamaaleykum wa rahmatullah yow mii di déglu vidéo bi yow lay waxtaanal déglu ko bu baax te bàyyi ko xel. dafa am benn waay bu daan rëbbu ay jën su rëbbee ba am bala mu ko jaay dana yóbbu këram am lu mu fa bàyyi ngir soxnaam mën koo defar ñu mën caa dund. benn bés soxna sa di defar jën ya fa sëñ ba bàyyi waaye nag soxna sa gis fa luy ko yéem lool. la ko yéem mooy am na jën bu mu doon waas ba war koo butti ba mu koy butti mu gis fa jamaa ci biiru jën wa. soxna sa bég lool ni ko najaay alhamdulillah gis naa jamaa ci biiru jën wi. najaay ji bég lool ni ko kon de sunu am feeñ na. najaay ji jël jamaa bi dem ca commerçant ba ci dëkk ba ni da koy jaay. commerçant bii ni ko jamaa bi day cher na cheraay boo xam ni man awma njëgam. danaa la tegtal ca dëkk sàngam am na commerçant bu fa nekk bu mag lool foog naa dana ko mën a jënd. waaja jël jamaa bi dem ca dëkk sàngam boobee gis fa commerçant bu mag booba. commerçant booba ni ko jamaa bii day cher na lool cheraay goo xam ni man awma njëgam te foog naa ne gisuma fi commerçant bu ko mën a jënd. li ma njortu daal mooy président bi dong moo ko mën a jënd. waaja def ay pexeem ba am audience su président bi mu jël or ba taxaw ca buntu palais ba bég lool di xaar ndigal ngir dugg ca biir palais ba. nees tuut ñu ni ko ndigal am na duggal ci biir. mu dem président bi ni ko jamaa bii nag laa yàgg wër ci sama dund ndax lii de su ma ko amee dana doon mbégte lool. njëgam nag rëy na rëyaay goo xam ni dama lay bàyyi juróom-benni waxtu nga dugg ci néeg bii nga xam ni falaa denc alal ja yépp nga duy say saak say poos ak say saako ba doyal. loola mooy njëg gi nga dem saw yoon. waa ji ne ko juróom-benni waxtu bari na ñaar dong doy na sëkk. buur ni ko déet amal juróom-benni waxtu nga buub ba doyal. waa ji dugg ca magasin ba gis fa ay or ak i alal ju bari lool waaye nag mu gis fa lal boo xam ni lal bu nooy la lool taaru lool jekk lool. waa ji nee na mësta gis lal bu mel noonu cig dundam. waaye nag mu gestu ca beneen béréb fekk fa taabal joo xam ni ña ngi fa def ay xeeti lekk ak xeeti naan loo xam ni mësu koo teg bët. waa ji nag ni juróom-benni waxtu daa bari ci man te béréb bii foog naa ni bu ma fi génnee dootuma fi gaaw duggaat ci sama dund. léegi damay profité bu baax damay dem fee nga xam ni fa la lekk ga nekk ma lekk ba regg naan ba mandi gën a mën a am kattan su ko defee ma duy samay saako ba mu fees dell ak alal ndax ma mën koo gàddu. waa ji dem fa ñuy lekkee am fa ñaari waxtu lekk ba regg naan ba mandi daal di bég lool. dem nag war a tibb ci alal ji waaye ba muy dem nag mu ni lal bii day jekk na taaru na te nooy na téemaa tëdd dallu tuuti doog a tibb ci alal ji. waa ji mu ni aha kay daal di tëdd ca lal ba ndeke nelaw na. ba mu nelawee ab diir bu gàtt ñaari waay ñëw nguufaan ko yanu ko ni ko acca jógal juróom-benni waxtu yi la buur waxoon jeex na. waa ji ni déet man tibbaguma ci alal ji di. ñu ne ko waaw dëgg la waaye nag juróom-benni waxtu la buur waxoon nga am ko fi jeex na takk kon da ngay dem. waa ji ne du ma tibb ci alal ji. ñu ne ko déedéet sa juróom-benni waxtu jeex na yow ab dof nga ndax boo doful woon da ngay tibb ci alal ji ba doyal boo génnee ba ci bitti da nga mën a jënd lu la neex ci lekk da nga mën a jënd lu la neex ci naan su boobaa yaay moom sa bopp. tey da nga mën a tabax sa kër ba mu rafet wut fa ay lal yu rafet lool taaro lool wut climatiseur waaye nag dof nga aca génnal ci bitti. mbokk xibaar bi jeex na waaye nag déglul bu baax ma wax la. gis nga jamaa bi mooy sak ruux. xoolal sak ruux ni mu seeree ak ni mu fooree te ñun xamuñ ruux ni mu mel ci ñun. bagage yi ñu gisoon ca magasin ba mooy àdduna. xoolal ñun ni ñu bëggee àdduna ak niñ ko jubloo. alal ji nag bari woon lool mooy yiw yi ak tuyaaba yi nekk ci àdduna. lal bii nag mooy lalu càgganteef. lekk geek naan gi mooy bànneexu àdduna yi. kon nag mbokk yow mi may déglu jot na lool ñu jóg ci lal bii nga xam ni mooy lalu càgganteef jéem a jaamu ji borom bi ndax ñu am ay tuyaaba ak i yiw ngir bu ñu faatoo ëllëg yowmal qiyaam mën a yóbbaale yiw yu bari ak i tuyaaba. ndax borom bi tabaraka wa taala nee na xatta ida jaa ahadahum almawtu qaala rabbi irjicuun la'alli acmalu saalixan fi ma tarakt kallaa innaha kalimatun huwa qaa'iluha
wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. yàlla mu di ñi nga xam ne dañoo sàggan lool te sax ci sàggan buñ demee ba dee dikkal leen dañuy wax ni yow yàlla may ñu delluwaat àdduna ndax buñ fa delloo daanu jëf-jëf ju baax ci lu nu jotoon a bàyyi. waaye nag yàlla mu ni ay loolu day kàddu la goo xam ne dañ koy wax rek te sax du dëgg ci ñoom même buñ delluwaatoon àdduna du ñu fa jëf-jëf ju baax. waaye nag tey day dellu àdduna dee dox na ci digganteem bi ak yéen te dee gii nag du tàggoog yéen ba keroog àddunay tukki. kon mbokkum jullit lu waay jëful ci jëf ju baax ba dee perte nga ko. kon jot na ñun ñépp ñu yewwu te jéem a wuti borom bi tabaraka wa taala.